asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. dañuy indi tuuti leeral ci vidéo bi nga xam ni moom la ñu mujj a def jëm ci waxi Moustapha Diakhaté. man nag baaxoowuma, xam naa ne ñàkkul benn wala ñaar wala ñett yoo xam ne yi dana am lu desee leer ma dellu si di ko wax gën koo leeral, waaye nag werante moom baaxoowuma ko. polémique kii wax jëm na le kii wax jëm nii, déedéet. wax dëgg yàlla jot gi mayuma ko, waaye nag fan ngeen mës a gis ci àddina unanimité, rawatina ci man mu doye di mii nga xam ni samam xel des na, samam njàng des na, sama expérience des na. kon yaakaar naa ni ma wax ay wax am ñu ci ànd am ñu ci àndul, kooku moom wax dëgg yàlla loolu mooy li xel nangu sax. waaye nag wax dara ñu ñàkk caa ànd, dañu may indil argument yu tax ma mën caa génn, waaye man kenn mënuma imposer sam xel. commentaire bés bu moo gisoon benn commentaire ci benn vidéo bu mu mën a doon, commentaire booba yokk ma xel wala xalaat wala gis-gis, fa saasa ngeen di gis ma defaat benn vidéo dindi la ma waxoon wala ma corriger ko. loolu yàlla dimbali na ma mën ko, ndax dama bugg te mel na Iblis mi nga xam ni dafa juum ba pare nuur ci biir njuumteem bala ko ca fekk lépp fekk ko ca, te bugguma mel na moom. man saa yu ma gisee lu ma gindi lu soppi samam xel rek fekk si naa ca ma ko wax. Moustapha Diakhaté nag c'est un Sénégalais comme nous tous, am nu muy dundee, am nu mu bindoo. magewuma ko lu bari, yaakaar naa ne su mag di am daan nañu wax maa ngi moom ci jamonoy Macky Sall, te jamono yi dëgg mbir mi jaxasoo ñuy échanger ci yu bare. ba ñu demee ba ma xam ni kii fa mu jëm bokk teg fi ma jëm, ca la ñu teqali ko. man du Ousmane Sonko ma teqaleeg moom, du Jomaay, du Pastef, du kenn. maa dem ba xam ni fi mu jëm bokk teg fi ma jëm, te mënumaa ngistal, mënumaa tappale. ñu teqali ko, mu dem ma dem. suñu mujjantalu kàddu mi ngi woon ci jamono ji nga xamee ne fondation Marème Faye baa ngay tas, ca laa gujj a dégganteeg moom ba fii ñu toog di wax. ginnaaw bi loolu tubaab di wax beaucoup d'eau a coulé sous les ponts. Moustapha Diakhaté boobaak léegi def naa ci moom lu mat fukki vidéo ak ñaar. benn ba mook Talla Sylla laa ko boole woon, xale boobu ñuy wax Talla Sylla. wax naa beneen vidéo boo xam ne bii la ma ko intitulé Moustapha Diakhaté ma waxati la ko noppalul. beneen boo xam ne bii waxi Adji Sarr ak Fouta Tampi laa ci doon wax, tudd ca Moustapha Diakhaté. beneen bi waxi Farba Ngom laa doon wax, tudd ca Moustapha Diakhaté. beneen bi waxi Ismaïla Madior, tudd ca Moustapha Diakhaté. àggoon naa ci moom ba ne ko xanaa amul ku koy wax dëgg, muy beneen. ñu ñëw ci waxi fondation ba ma waxaat ko ca.
wax naa ci beneen wax boo xam ni mook Ahmed Cissé ñoo doon wax joojee ma boole ko muy benn. am na beneen bopp moom laa boole wax ja ak ku ñuy wax Mansour Diop muy fukki vidéo ak ñett ci diggante at mii ñu génn ak ren ji ñu nekk te amu ci benn boo xam ne bii dama ànd ak moom xalaat wala ma bokkle kook moom. ba ñuy coow ca coowal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loola ma tontu woon ci waxi Moustapha Diop tey laa ko gën a gëm ndax du woon sama xel du woon sama xalaat demewu ma ak njëbur réyu fit taxul ma dem di ko défendre déedéet. la ma xam ci diine li muy tuuti gisaguma ginnaaw boobaak léegi kenn ku ñuy wax boroom xam-xam ku mën a tebbi la ma wax. ay nit kay ñoo fi ne di commentaire di wane seenu bëgg yonent bi xërëréer xaabar bëgg yonent bi du ay wax du folklore comportement la loolu parenthèse la. moom sax dafa yaakaaroon ne dama koy défendre moo tax xëy na loola ca la rapproché woog man ba mu demee ba xam ni maa ngi moom bokk ñuy conviction toog na jàpp njàmburam ma téye sama njàmbur waaye teewul réew mi ñu bokk saa yu ma déggee mu wax ca wala mu def ca lu dul noonu ma taxaw ne ko du nii. vidéo yooyu ñi nga xam ne nee ñu dañuy commenter ànduñu ci sama vidéo tey ana ñooñu fuñ luñ doon commenter booba kon yéen sniper ngeen bëgg. sniper koo xam ne kii daal day toog fee rek di xaar li nga xam ne moo leen naqari mu jël fital di tiire ñuy wadd. man duma sniper man lu may def conviction laa koy defee pas-pas xam nga lu tax. maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. sama ndeyjoor bi dinaa ko laloo tey wóor na ma ne jege laa gën a def sori ndax xam naa ni téeméeri at su ma dundaatee ñeent fukki at record lay doon ci man kon dund naa sama genn wàlla ba dugg ci ba ca des. lenn àddina jaraluma di jënd la ma jëm ëllëg di dajeek suñu borom duma fa fekk ngërëmam. lenn àddina jaraluma sama doom yi nekk ci ëtt bii di ay mukallaf ami doom ma def vidéo ba pare génn ñoo koy jëkk a seetaan sama bët yi xool leen ma sëgg. lenn jaraluma ko lu ma ci wax conviction la ku ca ànd nag ak ku ca àndul kooku ni ñu ko daan waxee ba ñuy guni sama tingi ni rawatina nag ñoo xam ne maa ngi ñoom tolloo ñu niveau bokkuñu fu ñuy déggee. bi may wax ci wax ji damay jéem a woon ay jullit mel na ne ndeke kon wax yàlla moom je m'en fous lañ ciy teg loolu la nuru. yàlla moo ni loo bañ nit loo mere nit lum la mën a def ci lu ñaaw booy xamee ne yaa ngi koy atteel ko dëgg bu ko atte ñàkkal. la ma doon wax ci Moustapha Diakhaté loola laa gëmoon lu tey lii tey laa ko gën a gëm fii ma jàkkaarloog yéen. dama ni justice dafa war a gumba silmaxa buy làmb day daj rek loolu laa jëkk a wax. teg ca ni wax ji mu wax demal ca réew ya ñuy wax démocratie président yooyu ñoo ëpp valeur suñu président yi fuuf coow a fi ne rek. Sénégal du réew boo ko comparé ak yooyu te foofa citoyen yaa ngi fay wax président ya loo xam ni après dañ koy gérer ñu dem. waxuma kenn di saaga waxuma loolu te loolu yàgg ngeen a dégg man waxuma saagay politique saagay àddina ñaata yoon ngeen gis fi ma défendre fi nit kàddu yu ñaaw yuñ ko wax. du ngeen ko fàtte de ndax yéen vidéo yaa ngi fi Youssou Ndour laaleewu ma ak moom Coumba Gawlo laaleewu ma ak ñeneen te pourtant ñooñu bañ leen fi waxee luñ leen war ta wax damaa génn ñaawlu ko parce que man saaga laa mënta ànd. kàddu gu génn ci gémmiñu doomu aadama di ñaaw mënuma ko kon duma dem ba tey ci
ma koy yaxanalal kenn wala ma koy dëggalal kenn wala ma koy saxalal kenn. kuy déglu vidéo nit nag te vidéo bi ne ci sa kanam nii mat sëkk da nga koy tekk ci commencement ba ca fin ba te dégloo ko sam xel te bañ a dégloo sa xol. da nga koy dégloo sam xel mooy tax nga mën cee jëriñu. man li ma wax mooy nguur dafa am yu bare yoo xam da koy war a moytul boppam. c'est pas comme ça qu'on gère un état. duma leen ko jàngal parce que xëy na yéen a ma ko gën a xam waaye dafa am yoo xam ne léeg-léeg da nga battu nusal léeg-léeg nga fénétal léeg-léeg nga tànqamlu léeg-léeg nga tànqamlu dina am sax loo xam ne lii dangay xam ne am na leneen lu mu mën a jur lu dul lii nga jàll te xaar. Moustapha Diakhaté ku ko xaaroon matul 2 weer 3 weer toog di ko déglu léegi mu sës ca miir ba parce que noonu la bindoo gémmiñam jàmm du ci génn. Moustapha Diakhaté musul wax lu tuuti lu rëy rek lay wax te il cherche toujours à blesser le plus profondément possible. 50 ans yi ñu jëm góor jigéen du fi jur lu yees Ousmane Sonko ba mu ko waxee ba ma koy tontu fu ngeen ne fan ngeen nekkoon ak yeneen yu mu wax ak yeneen te ba ma koy tontu lu ma Ousmane Sonko de tontu lu ma kenn ku laal Ousmane Sonko man ay principe ak i valeur laa doon défendre. su fekkee ne lii may wax ci vidéo boobu daal àndu leen ci kooku je le conçois à 100%. ñàkk ànd ak man xalaat kooku du benn problème mais pourvu que man ma nekk en règle avec ma conscience. man mu wóor ma ne man lii may wax moom lu ma gëm la te kat bu ngeen ma tëroon di ma rendeet bopp ngeen di dagg waaye mënu leen a dagg sama xalaat. am na ku ma ko mës a wax ci yàgg na ci bi mbir yi soog a tàmbali. waaw yow ba xam naa ne ni nga gëmee yaa waa Pastef du ngeen mëne parce que dëgg la saay waxikat wax ju ñaaw man loolu laa ko jàppee parce que duñu supporter critique loolu la ma wax te du benn nit du ñaari nit du ñetti nit waaye man nag ànd moom xam nga lu ma ci xam wa tawaasaw bil haqq wa tawaasaw bis sabr. dëgg rek waxante dëgg rek. am na ci sax ku ne ma damay désabonné ci chaîne am ma def waaye yow te nga xam désabonné ci YouTube ndax man sama kanam gii la ma leen waxoon bu yàgg ci beneen vidéo ku li fekk maa ngi dégg lu laal réew mi ak valeur yi ak diine ji saa yu ma xëyee suba ngeen gis sama kanam gu bon gi. je ne suis pas un enfant, encore moins un enfant de cœur, et je sais lire entre les lignes. Commentaire bu ci waay wax rek mën naa xam fa mu jóge ak la ko yëkkati. ku mu bëgg désabonné ngay désabonné parce que nag du force aussi. loolu du force ci kenn. amul kenn koo xam ne kii dañ laa forcé ne la kaay da ngay abonné. dañoo am lu ñu bokk muy réew mi, am lu ñu bokk muy diine ji, am yu ñu bokk muy valeur yi, ñu àndandoo taxaw di ko xeex ci xeexeen yi nga xam ni moo gën a rafet. yàgg na léegi mu mat fukki at. bés bu ngeen demee ba nga xam ne neexatuma leen wala li may wax neexatu leen wala amul benn problème ñu ñaanalante et la vie continue. am na lu ma nekkoon avant may ñëw YouTube, am na lu ma nekkoon avant may ñëw ci yii. ñaata at laa am xamu leen ko. j'ai plus de 60 ans, dootuma gune. ñi ma jàkkaarloo loon ci jamono yii laata ngeen di ñëw fa la gënoon a méttee. te xam ngeen ci dara Macky Sall ak ñoñam xam ngeen ne fuuf ne foo la xeex ba gënoon a metti. fa la xeex ba gënoon a metti. bu fekkee ne lu ñuy am la dégg daa ñu koy wax naan waaw dañ laa zappé ci nu mu tuddati dialogue xawma ak yooyu commentaire c'est ridicule. c'est ridicule. bu doon lu ñuy am la fañ ko war a amee weesu na. en tout cas daal li am ba jeex mooy man personne ne peut me faire taire. kenn mënumaa noppi loo. kenn mënumaa wax loo lu bokkut ak li ma gëm.
kenn mënta fexe ba li ma gëm waxtu bu ma amee possibilité wax ko ma ubbi sama gémmiñ wax ko. bu amee ñu ci ànd fa lillahi alhamdu wa shukru. noonu ma gisee commentaire yu ci ñàkk ànd am na commentaire yu ci ànd mais yemu ci am na ñoo xam dañ may woo carrément ne ma nii la te ñooñu laa gën a gëm parce que man ñoo bokk ak man xalaat. ñoo bokk ak man xalaat ku am problème ak Moustapha Diakhaté kooku problème personnel régler ko yaag moom awma ak moom problème personnel dañoo bokk loo xam ni bokkuñu ca xalaat bi ma ñëwee tey jii ba gis ne mbir mi man nii laa ko gisee nu bokkut ak nee loolu laa wax ku ci ànd fa lillahi alhamdu wa shukru ku ci àndul njorowal jàmm. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.